auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaye mën a nekk ñoo ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéewal gu yaatu defar àddina ak àllaaxira waaye mën a nekk ñoo leen siyaar tey nag ñu andi leen bayre jigéen ak leneen lu jigéen sax bak mboolem xeetu kuy liggéey rek mën nga ko def bayre la. bayre bi nag mi ngi jóge ci ku ñuy wax ku nit ñi xame woon ci xeetu bayre Amar ibnu Xays ama histoire am day gudd kenn ko fi mën a wax waaye daal bayre jigéen la ba am solo daal teg mboolem lu waaye mën di liggéey rek. kon balay booba ñu ne Daaru Salaam si faaw dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defi ji ko fa nga dem defi ji ko waaye Daaru Salaam si faaw dana seet en même temps tamit dana defar ay ndombo yu dox ci kaaraange ak bayre dana ko defar. kon li ci desaan mooy gis ngeen xaatim bi kon nii lañ koy bindee boo bindee xaatim bi nii ba pare bind kër yi gis nga ko bind nga kër yi nii nga koy bindee ba pare baytu bi nga def ci comme ni ñu ko bindee nii nga ko gisee nga ko bindee ko noonu ba pare nga wërale ko yaa badoox yaa wudut yaa xaadi nga defaat ci kii xaatim bi nii ñu ndax lii mooy yaa badooxun yaa wudut yaa xaadi ba pare nga defaat nii yaa Omar ibn Xays yaa Omar ibn Xays nii fii tamit yaa Omar ibn Xays ci côté bi nga côté ba li ci kaw nga demaat nga defaat fa yaa wudut badooxun yaa wudut yaa xaadi ngay defaat fa li ci kaw moo nekk nii loolu ngay def foofu ba pare nga bindaat fii ci suufam yaa badooxun 40 yaa wudut 40 yaa Omar ibn Xays 40 yaa xaadi mais nii moom mooy defaat 40 nii nga lañ koy def ba pare nag nga def ko saafara nga def ko ci butéel ba mag nga boole ci xorom suukar ak parfum ak suufu juma ak suufu marché nga ci boole suufu juma suufu marché ak misk ak maa ul wird ak safaraan muy bayre bu yéeme ci wàllu jigéen incha allah bi ko def jigéen yi dañ la bëgg te dañ la topp mboolem tamit li ngay liggéey bu dee commerce la bu dee xeetu place ba ngay nekk dañ la sopp dañ la bëgg ñoom ñëpp dañ la wutali si kon muy bayre bu yéeme daal. kon loolu lañ andoon tey jii yéen waa Daaru Salaam si waaw kon ngeen xamee kon xaatim bi nii rek lañ koy def boo ko daggee ni pare nga gis ko ni nga koy dugalee ba pare nga wërale xaatim bi lii yaa badoox yaa wudut yaa xaadi ci ñaari wet yi nga def yaa Omar ibn Xays ba pare nga def fii yaa wudut 40 fois nga koy bind yaa badoox 40 fois nga bind yaa badoox ji nag yaa wudut yi nga bind ko 40 fois yaa Omar ibn Xays yi bi nga bind ko 40 fois yaa xaadi ji da nga koy bind moom it 40 fois nga boole ko def ko ci butéel boo ko defee ci butéel nga def ci xorom suukar suuf su marché suuf su juma nga boole waat ci misk parfum boobu ñuy wax misk nga ci def ak lu ñuy wax maa ul wird ak safaraan boo ko defee incha allah bi da nga am bayre lool nit ñi dañ la bëgg dañ la sopp jigéen góor mag ndaw ñëpp dañ la sopp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu